waajur yi dénkaane woon nañ ko mayal diw doomam di jigéen ñi ko mayal diw xale yi wax ne aussi muy kii dénk ko moom sañ naa forcé xale bi maye ko waaye bu ci benn manqué dootu ko sañ a forcé sëñ Cheikh kii mu ne jigéen joo xam ne واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم واجعله مسكن خروج للنور واكف عنه كل من ظلم واجعله مسكن خروج من ظلم للنور من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم واجعله Muntaq di ziyaare bu baax mbokk yi nga xam ne ñooy topp jotaay bi di ci ànd ak tey kenn ci ñi nga xam ne daanaka mën nañ ne daayira bi miin na leen lool waaye tamit ku ñu xam lool ci dëkk bi moom Serigne Mahamadou Mourtada moom Serigne Cheikh Faty Fall borom daaru di ko ziyaare bu baax ak dalal ci jotaay bi nga xam ne jotaayam la ni ko daayira bi baaxoo defee bi ñu tàmbalee ba léegi di gatandu màggal ci ay ko dooree wala inda Cheikhil Khadim muy ak cant ni ko sëriñ bi jëmmalee ni mu feeñalee ak cant sëriñ bi war ko waxtaanee muy sëriñ Ahmadou di ku ñu xam ci jotaay yi lool moo tax daanaka lool rek dana doy sax ci ay yëngatum ndax day mel ne xamle ko bu ñu waxee ne koo xam ne yëngatum yëpp xam-xam la yëngatum yëpp sëriñ bi la rek day daal di doy walis laneen waaye ñu miin ko lool mu bokk ci ñi nga xam ne xalaatub Al Wafa wala ñi ko jëmmal ci ñoom la tàmbale ba ni muy doxee ñu bëri di ko bàyyi xel mu war a def waxtaan woo xam ne nag daanaka dañ naan mooy màggal gi muy ak cant ku ne xam na ne mooy sababu màggal gi ndax dañu woo ngir ñu santale sëriñ bi boromam sëriñ bi di ci waxtaanee ñun di ñu xamal lan mooy ak cant buñ ko waxee tolluwaay bi mu am ci lislaam ci tasawuf bi nga xam ne moom la ñuy xeeñcu waaye tamit ci jàngalem sëriñ bi ak sëriñ bi moom naka la ko jëmmalee mel ne kon dañu ñëwal ci poñ yooyu ñu ñaan suñu borom defal ko ci tawfiq ba ni mu yéenee eggale jàngale mi ci ñëpp ñuy teewlu mu eggee noonu kon sëriñ bi bismillah bismillah aoudu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara sëriñ Fallu maa ngi lay ziyaar di jaar ci yow di ziyaar daayira bu am solo bi nga xam ne ñoom na yàlla tawfeexal ñu nekk ci xadarab ku baax kii di ko liggéeyal wuutu fi murit yépp ñuy ñaan suñu borom nangul leen liggéey bi te defal leen ci mbégum sëriñ bi ak tawfiqam daraja Sëriñ Tuubaa ginnaaw loolu ni nga ko waxee rek waxtaan wi day aju ci maqaamu shukri inda Cheikh al Xadim wala inda Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu muy ak cant loolu nag di waxtaan wu am solo wu ko mat itam ndax ak cant moo doon dunduk sëriñ bi ma ne sëriñ bi léppam daa laale ak cant te loolu bu ñu duggee ci waxtaan bi dana gën a feeñ waaye balaa boobu danañ njëkk a leer lan mooy ak cant ak itam lan mooy ay ngëneelam doo ko dugg nag ci sëriñ bi ak cant xam ngeen ne sant xéewali yàlla yi loolu dafa bokk ci cosaani diine dafa bokk ci li mënta ñàkk dafa bokk ci li nga xam ne dégg nga sunu borom da koo digle ci alquranul karim ci bërëb yu baree baree bari ay yu baree bari di ko firndeel sunu borom wax na ci
bërëb yu bare bari ci misaal ne fadkuru ala allahi laallakum tuflixuun dégg nga na ngeen di bàyyi xel ak a fàttaliku ak a settantal xéewal yi nga xam ne moom la leen suñu borom di defal ak wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis ak lu mel ne yaa bani israila adkuru ni'mati allati an'amtu alaykum ak lu mel ni wax ne i'malu ala daawuda shukra wa qalilun min ibadiya shakur kon sunu borom dafa digle ak cant wax sax ne mooy jaamu yàlla gi nga xam ne moo gën a néewi gaay maanaam xeeti jaamu yàlla yu bari nañu ci ne waaye yëpp mi ak cant moom ñu néew a ci ne cant nag mooy li gën a rëy ci lislaam daraja ju kawe la danañ ci ñëw léegi insha allahu taala ndax ab santkat foo ko fekk ku xam yàlla lay doon loolu kenn ci gaañu baax ñi daana ko wax ne foo fekk ab santkat aarif billaahi la mu yëg ko ak mu bañ ko yëg moo tax cant day lu rëy rëy moo tax iblis mu bon moomee xam ngeen ne keroog ba ko suñu borom di dàq wax na ko ne fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin wax suñu borom ne ko sa jaam ñii dinaa fexe ba gàllankoor leen dinaa fexe ba toog ci yoon wi kenn duma fi jéggi di jàll ci yow di jëm ci yow dinaa fexe ba wet gu ne dinaa leen ko dikkee ngir yàqal leen ba fexe ba duñ la sant nga xam ne kon moom yitteem mooy bu fexee ba jaam bi jullit bi nekkut ab santkat rek kon iblis am na li mu bëgg maanaam safaanub sant mooy xarab ak jàmbat loola nag bagaasub iblisa sant nag bagaasub rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam moo tax sant nag bu dee ci tasawuf moom am na maanaa yu gën a kawe nag sufiyanke yi ñoom ku mel ne Faxruddin Razi mu fassir bu mag la ab suufi la itam bokk ci ahlu sunna wal jamaa borom tafsir bu mag boobee Faxruddin Razi moom dafa wax ne moom da ci indi na ci ay maanaa yu bari waaye bokk na ci maanaa mi ci sufiyanke yi wax te mooy jaam bi yëg xéewal yi ko suñu borom defal xéewal yooyu nag na mu ko yëgee mooy mu xam ne lépp xéewal ci yàlla la bàyyi ko ndax lépp jeexeet yi nga gis ci kawnu bi yépp day dellu ci jeexeeti turi suñ borom yi ak meloom yu sell yi te suñ borom mooy ki melowoo mboolem melo yooyu nga xam ne lépp di delluwaat ci moom kon loolu nag xam gi ngay xam ne suñ borom moom mooy cosaani lépp ci moom la bàyyi ko lépp itam day dellu ci jeexeeti turam yu sell yooyu ak meloom yu sell yooyu nga xam ne tey dëgg-dëgg ak mat ci moom la ne moom suñu borom tabaaraka wa taala xam gi nga koy xam loolu falak tam mooy cantu sufiyanke yi nga xam ne suñu borom la gën a mat loolee fi ne tey li gën a mat ci doomu aadama yi sax loolu da nga ko koy jommale bokkut ak matuk suñu borom gi loolu xëy na duñ ci taxaw waaye maanaam mu mat a bàyyi xel la fi ne ci jàng nii rek dangay gis xale bi nga xam ne doo ko jàng ba am ñetti at am na lu mu xam-xam nga waaye xam-xam boobu boo waxee ne ustaas bu mag bi ustaas bi koy jàngal boo ko melalee ci xam-xamu xale boobu xam nga xeeb nga ustaas bi waaye ustaas boobu itam lu mu xam-xam it boo ko waxee ne xam-xamam boobu boo ko misaalee ci fóore ju mag ji nga xam ne mooy borom dëkk bi ci misaal xam nga xeeb nga fóore ji noonu la xam-xam yi wute loolu nag doomu aadama nag lu mu bari xam-xam it lu mu bari dégg nga lu mu xam téewul xam-xamam boobee am nag manqué gu ci ne goo xam ni day doo ko day du yelloonteeg jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala loolu xaw naa tuuti waaye Faxruddin Razi wax na ci lu bari Jaafaru Saadiq al imaam Jaafaru Saadiq itam lu mel noonu la xaw a wax ci dëgg-dëgg ak cant mooy xam xéewal yi te xam ne ci yàlla la bàyyi ko boroom xam-xam yi itam mën na ne nit ñu baax ñëpp dañ daa wax ne mooy xéewal yi itam nga bañ koo du def ci ak mooy yàlla waaye itam
gis borom xéewal yi te bañ a gis xéewal yi loolu moo gën a kawe ci mooy cantu xol moom. waaye itam ku mel ne al-Qushayri yi dana wax ne dëgg-dëgg ak cant bu ñu ko wax mooy xéewal yi nga delloo ko ci borom xéewal yi muy sunu borom tabaaraka wa taala ci tagg ko ak di ko tudd ak di ko fàttaliku ak di ko sant ci xéewal yooyu. Imaamul Ghazali itam wax na ci lu baree bari wax ne ak cant bu ñu ko waxee ñetti mbir mun ci ñàkk mooy ab xam-xam lay doon boo xam ne mooy jur xaal boobee jur jëf. xam-xam bi mooy nga xam ne xéewal yi ca sunu borom la bàyyi ko tabaaraka wa taala xaal bi mu lay jural nag mooy nga yëg mbégte ci xéewal yooyu xam ne yàlla mu baax moomee moo la yónnee xéewal yi ngay dund yëpp. dégg nga ñetteel ba nag mooy mu jural la nag nga jéem koo sant ci xéewal yi nga delloo ko ci kala ko xéewal te mooy cant ñetti xeeti cant yëpp cantu làmmiñ cantu xol cantu cër yi dañuy sant làmmiñ yi daa war a sant waaye xol bi daa war a sant. làmmiñ yi ni muy sante mooy feeñal xéewal yi benn mu di ko tudd wala muy tudd kak ko jox di ko sant ci xéewal yi mu ko jox. cër yi ni muy sante mooy di jëfe ndigali yàlla yi sax ca te bañ caa jóg. xol bi nag mooy mu gis ne xéewal yépp ci yàlla képp lay bàyyi ko donte daa jaar ci jaarukaay yi. moo tax si ni ñu xamlee sant génnut foofu te mooy xol bi ci boppam sax ci bëgg yàlla maanaam xéewal yi day gën a yokk bëgg yàlla ak bëgg suñu borom tabaaraka wa taala da koy nàmm di ko suuxat ndax bàyyi xel gi nga xam ne bàyyi xel ne suñu borom moo la yónnee xéewal yi kat loolu day tax nga gën a bëgg yàlla mi nga xam ne moo la yónnee xéewal yooyu. yàgg na ma misaal ne mbooleem xéewal yi ngay am yépp ci yàlla lay bàyyi ko day jaar nag ci jaarukaay yi ni mu ko daa misaalee bu sa mbokk moo xam dafa nekk bitim réew ci misaal am lu mu la yóbbante ki ko indi moom yóbbante bi di nga ko sant xam nga waaye ka ngay gën a sant mooy ka ko yónnee nag ca bitim réew. loolu nag xéewal yëpp noonu la demee lépp fa sunu borom tabaaraka wa taala lay bàyyi ko bu ko dee xol bi nag yëg ci mbégte cër yi nag jëf ak cant nag moo tax ci ak cant am na kenn ci al-allaama ibnu allaana siddiqi daa wax ne ñaari mbir mun ci ñàkk mooy yëg xéewal gi ak itam dégg nga xidma mooy jëfe ko mooy delloo ko ci borom xéewal yi te mooy say cër jëfe lu neex borom xéewal yi nga bañ koo génn ndax loolu ci cant lay sax. moo tax ab santkat foo ko fekk ab jëfkat lay doon cër yi da koy nàmp da koy saxal ci jëfe ndigali suñu borom yi du ko génn mukk. moo tax ab santkat jafe suñu borom waxoon ci alxuraan ne wa qalilun min ibadiya shakur ndax bari na xéewal yooyu dund yoo xam ni tey doo ko bàyyi xel gi nga bàyyi xéewal yi nag loolu moo lay def ab santkat. wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuuha xéewal yi bari na am na xéewal yoo xam ne mbiri àdduna la lu mel ne tey jàmm mooy xéewal gi gën a rëy ci xéewal yi ak wér-gi-yaram ak alal joo mën a dunde joo mën a lijjantee sa yitte ci kaw suuf ak yi ni demee. am na xéewal yoo xam ne xéewali diine la nekk jëf ju baax ak xam-xam boo xam da ànd ak ragal yàlla ak xam yàlla ak yi ni demee loolu ay xéewal la. am xéewal yoo xam nag daa aju ci àllaaxira nekke yiw wi suñ borom di faye gaa ñi ko doon topp fii ci àdduna waaye xéewal yi ëpp solo nag ci xéewal àdduna yi ci xéewali suñu borom yi mën nañ ne xéewal yi ñaar la xéewali zahir xéewali batin xéewal yi ëpp solo nag mooy xéewali batin yi nag mooy lu mel ne ngëm gi ngay gëm yàlla nangul gi nga koy nangul wéetal gi nga koy wéetal jëflante bi ngay jëflante ak suñu borom tabaaraka wa taala dox bi ngay dox jëm ci moom loolu du ku ko bëgg am ko xam nga suñu moom wax nañu ci alxuraan ne maanaam képp ku dem rek moo la xëcc loolu mooy maanaam walakin allaha habbaba ilaykum limaana wa zayyanahu fi qulubikum maanaam ngëm bu rafetee ci sa xol ba nga mën a gëm yàlla am na ñoo xam ne ngëm daa ñaaw ci seen kanam nga xam ne moom jàpp nañ ne maanaam dañ ko rus ne gëm nañ yàlla xamul loolu mooy suñ loolu zayyanahu fi qulubikum loolu lay tekki moo tax ngëm tawfeex suñu borom la fi ne tey sóobu rek di dox ci yoonu yàlla ak tazkiya ak yéen demee loolu it tawfeex la walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin
maanaam bu du woon ak tawféex suñu borom doo mën a sóobu doo xam sëriñ bii doo mën a nekk ab murit am ñoo xam ne bëgg nañ ko waaye mënuñu ko nekk moo tax loolu tawféex la kon xéewal yi noonu la demee léegi nag xéewal yi day am ay jaaruwaay am na xéewal yoo xam ni suñu borom da ko jaarale ci mbindeef yi xéewal yëpp sax daanaka yi ci ëpp da koy jaarale ci mbindeef yi am yoo xam nag da la koy sottil ci sa xol direct moo tax lépp xéewal nag moom da ngay gis ne ci suñu borom lay bàyyi ko waaye jaaruwaay yi da nga leen war a sant fi ne boo leen neenalee it mën ngaa am jafe-jafe ak suñu borom tabaraka wa taala wa ma bikum min ni'matin fa min allahi waaye suñu yonente bi waxoon ne laa yashkurillaha man laa yashkuri naas maanaam jaaruwaay yi da nga koy bàyyi xel nangu ko itam ni ma ko misaale ci ka nekk bitim réew fekk la ngay waajug màggal te mbir mi xaw a doy waar mu yónnee la enveloppe bu am solo xam nga waaju ko indi sëñ bi boo fi nekkee di ko tëjaaxul nii xam nga loolu du ngeen da nga koy sant ci maanaam ñëw gi ñëw ba ci yow indil la dégg nga maanaam yóbbante bi waaye nag boo jotee ka nga xam ne moo yore yóbbante ba nag kooku moom ngay gën a sant moom dégg nga moo tax suñu borom digle nu sant jaaruwaay aniskur li wali walidayka ilayal masir maanaam waajur yi nga xam ne ñoom la yàlla jaarale ba nga agsi ci kaw suuf it daa bëgg nga sant leen nekk noonu waajur am na ku ko gën a foor ci yow mooy seexu sëriñ bi nga xam ne tey moo la xamal yàlla xamal la diine yar la ci nga xam ne mooy sëriñ bu mag bi ci nun sëriñ boobu yi itam moo gën a foor ci nun waajur moo gën a foor ci nun lépp kon cant noonu lay demee am na nag ay xaaj am na cantuk làmmiñ am cantuk cër am cantuk xol yooyu duñ ci taxaw cantuk làmmiñ mooy xéewal yii nga di ko wax mooy li sëñ bi def ci xasida yi léeg-léeg nga xam ne suñu borom jox na ma nangam jox na ma nangam dana koy misaal ci lu mel ne nooru daare ni nga xam ne day lim na fa lu bëree bëri ne yaa ma ko defal lu ne mu ne ko yaa ma ko defal ne ko nag lam tan sa ni rabbi wala ansaak loolu maanaam cantuk làmmiñ lay tabbi mooy lim xéewal yi loolu ci wirdu la woon ci wirdu gaa yu baax yi mooy toog di bàyyi xel xéewal yi da ko waxtaan ak seen njaboot am na ñoo xam ne dañ koy jël ci beneen anam goo xam ne dañuy jàpp ne kii day wax maanaam ay mbir fekk ñoom dañ ci jublu sant yàlla man de yàlla defal na ma nangam sabartani an alxaraami qablu wa fitnatu nnaasi mahadul kablu sabartani an kulli makruhin la daa kaw ni gariban sabartani ala imtithali amrika nangam xam nga loolu mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis loolu du ndamu du kii waaye ci wirdu gaa yu baax yi la bokk mooy xéewal yi nga di ko tudd benn par benn di ko delloo ci kala ko xéewale loolu day gën a namm fi ne bëgg yàlla ci sa xol yonente bi daana def lu mel noonu yonente bi wax na ne ci xadisu imaamu Tirmisi nee na sunu borom ci moom dégg nga yabal na malaayika mu gaaralal ma montagne yépp ne ma bu la neexee ñu defal la ko or ak wurus nee na ma ne ko déet yaa rabbi maanaam naat dama tànn asba'u yawman wa aju'u yawman naa xiif tey am lu ma lekk ëllëgit du ma ko am dund ci loon dal dund di ab jaam rek ba keroog may ñëw dégg nga bu ma fa ida ju'tu tadarra'tu ilayka wa dhakartuka wa ida sami'tu shakartuka wa hamidtuka mi ngoog fi mu ne moo tax cantuk làmmiñ googu yi mënta ñàkk te daa am solo lool nag fi ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ibnu maaja moo ko nettali xadis bi wax ne dafa am ca njëkk ñi jaam boo xam ne daa ma sa wax ne yaa rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultaanika nee na bi mu waxee baat boobu malayka yi bëgg koo bind tuyaaba ji waaye xamuñu nu mu war a toll luñ calculer rek mu ëpp ko xool amuñu benn chiffre bu ñu mën a bind ñu dellu fa suñu borom ne ko kat sa jaam bi wax na baat boo xam ne danoo jéem mën na koo bind nee na mu ne leen lu mu wax ñu ne ko nee na yaa rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultaanik mu ne leen yéen bind leen baat yi noonu rek ba mu agsi fi man bu agsi fi man danaa lijjanteeg moom nu ma ko fayee xam nga kooku moo la xamale baat yooyu wax ji wax daa am daa rëy xam nga wax daa am solo loolu nag mooy cantuk làmmiñ cantuk cër yi nag mooy jëf yi ngay jëf ci ndigali yàlla yi ak moytu tere yi ak itam xéewal yi nga di ko jëfandikoo ci lu yàlla gërëm mooy i'malu ala daawuda shukra dégg nga rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam nga daana taxaw ba tànk yi dégg nga new yi soxna Aysa di ko wax ne ko yow xanaa suñu borom jéggalu la jëkk ak la mujj mu ne ko afala akunu abdan shakura
mooy jëf da ko laaj cant doon ay waxe kese waaye jëf la jëf da cee bokk waaye itam cant xolit am na cant xol nag mooy nga gis ne xéewal yépp ci yàlla lay bàyyi ko ci dëgg-dëgg mooy li yonente bi waxoon ne ku xëy wax ko allahumma ma asbaha biya min ni'matin aw bi ahadin min xalqika fa minka waxdaka la sharika lak fa laka alhamdu wa laka shukru nee na loolu boo ko defee mel nga ne ku sant dëgg-dëgg sant ci bis boobee boo ko waxee ci suba noonu boo ko waxee ci ngoon gi noonu te loolu mooy xéewal yëpp da nga ko delluwaat ci sunu borom tabaaraka wa taala Seydina Muusa mas naa wax sunu borom ne ko Seydina Adama de yaa ko bind def ci moom ak ruux wax malayka yëpp ñu sujjóotal ko da nga xamal ko maanaam al asma defal ko wax ko yu bari yu mu defal Seydina Adama ne ko xanaa de war na laa sant ndax yooyu xéewal yëpp de nee na sunu borom xamal ko ne ko alima anna dalika minni xam gi mu xam ne maa ko jox xéewal yooyu fi ne mooy cant gi mooy xam na ko loolu mooy cant xool xam nga Seydina Daawuda mas na wax sunu borom ne ko sunu borom naka laa lay sante ndax cant gii may sant nii fi ne di ko wax sama làmmiñ googu geneen xéewal la goo ma yónnee naka laa lay sant cant yu tegal xéewal yu tegal yooyu mu ne ko dégg nga xam gi nga xam ne yii ay xéewal la rek loolu mooy cant gi al aana shakartani ya Daawuda alayhi salaam moo tax cant te it daa wuute itam fi ne santkat yi dañoo wuute am na sunu maas gi nit simple yoo xam ne ñoom xéewal yi képp ci la ñuy sant bu xéewal amee ñu sant bu xéewal amul nag duñ sant am na ñoo xam ni foofu lañ ne loolu mooy cantu ko amatu naas yi waaye ñooñu am na ñu leen gën a kawe xam nga am na ñoo xam ne moom dañuy sant ci xéewal waaye bu safaanum xéewal ñëwee du tee dañuy sant mooy dañuy sant ci xéewal waaye dañuy sant ci maanaam balaa yeeg musiba yeeg yu naqari yeeg yu doy waar yeeg nëx-nëxi adduna yi ñoo gën a kawe ñooy xeej yi waaye ñooñ sax am na ñu leen gën a kawe mooy xaasatul xaasa mooy ñi nga xam ne tey maanaam duñ bàyyi xel xéewal ak safaanub xéewal mooy cantu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne tey moom xéewal ak ñàkk xéewal ñoo am ci moom gisut leneen lu may yàlla rek la gis na itam lépp fa moom lay bàyyi ko te lu bàyyi ko fi moom lu rafet la lu baax la xéewal la itam moo xam daa sol mbubbum dégg nga maanaam dégg nga musiba wala mu sol mbubum dégg nga lu xéwale dégg nga gis nañ itam sunu borom tabaaraka wa taala ci alquranul karim ay yonent yoo xam ni yonent yu néew la melal ci ay santkat suñu sëriñ Mbakke Balla Mbakke da nga lay siyaar bu baax Mbakke sëñ yëboo jërëjëf Mbakke Seydina Ibrahim bokk na ci ñi nga xam ne sunu borom da leen melal ci ak cant inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifa wa lam yakun min al mushrikina shakiran li an'umi ak ku mel ne Seydina Nuux innahu kaana abdan shakura Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa ne daana wax ne afala akunu abdan shakura kon sant lu néew la maanaam ñu néew ñoo meloo ay santkat moo tax suñu borom wax ci alquran ne wa qalilun min ibadiya shakur dégg nga wa inna rabbaka la du fadlin ala annaasi walakin aktharahum laa yashkurun ñu bari duñ sant wala boog léeg-léeg la ñuy sant léeg-léeg duñu sant wala xéewal la ñuy sant safaanum xéewal nag moom xamuñ ci sant moom te lépp xéewal la ca dëgg-dëgg ci liggéey yu baax yi ak nit yàlla yi jàpp ñàkk a sant nag day jur dégg nga rek maanaam xéewal yépp nga ñàkk ko li gën a doon musiba moom mooy xéewal ñëw te santoo ko loolu bu amee moom suñu borom dala koy xañ loolu wax na ko ci alxuraan ay bërëb yu ay jaam yoo xam ne ak ay nit ñoo xam ne suñu borom da leen joxe xéewal xamuñu xéewal gi mu nangu ko ci ñoom wa daraba allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inna yaatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami llahi fa adaaqaha allahu libaasa aljuuci walxawfi bima kaanu yasnauna moo tax cant daa mënta ñàkk ndax mooy lii téye xéewal yi te mooy taxit suñu borom di dolli lim lay jox ak lim nuy jox bu dee mbooloo mi la in shakartum la azidannakum te itam cant lépp day delluwaat ci yow maanaam xéewal la goo xam ne lépp day delluwaat ci yow wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi dégg nga wa man kafara fa inna rabbi ganiyun dégg nga karim
kon loolu mooy digg gàttaluk xeeti cant yi ak ngëneel yi ci aju léegi nag bu ñu ñëwoon ci sëriñ bi moom sëriñ bi mën nañ ne li ñuy wax falsafatu ashukr maanaam dafa cuub melow sëriñ bi cant dafa cuub melow sëriñ bi da dugg ci lépp sëriñ bi itam Sëriñ Tuubaa léppam ak cant la xam nga dafa am itam nu mu gisee mbir yi moom Sëriñ Tuubaa cant gi gën a kawe nga xam ne mooy cantu xol foofu la tàmbalee ndax boo gisee buy digle loolu lay digle wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi maanaam nga janloog kii joxe xéewal yi nee na loolu mooy cant dëgg-dëgg maanaam na nga sant xéewale ci janloog borom xéewal yi nga xam ne moo joxe xéewal yi mooy sunu borom tabaaraka wa taala xam am na ñoo xam ne xéewal yi ni ma koy waxee moo leen tee nelaw am na ñoo xam ne loxo bi joxe xéewal yi moo leen tee nelaw mooy loxo bi sunu borom la ñuy gis ci mbir yëpp sëñ bi nag loolu la wax fii mooy wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi maanaam sunu borom is laa yajiwu am na fa wax ne is laa yajiwu min karimin dayru maanaam dara luy bàyyi ko ci moom loo xam ne ab savaan la amut lépp lu bàyyi ko ci moom rek xéewal la moo tax ñu gis fi ne waaw mi ngoog macha allah mi ngoog is laa yajiwu min karimin dayru moo tax ñu gis fi ne tey ci misaal léeg-léeg nëx-nëxi adduna yi day jàpp ne xéewal la xam nga wax na ca masaalik ne yaakaar naa masaalik la is kadaratuha ka faqrin wa marad wa kullu ma min arraziyaati arad aw il mulimmaati aw il balaa'i kal juuci wa dayqi wa ka darraa'i fa innahu nicmatu dil jalaali maa nëx-nëxi adduna yëpp moo xam ak ñàkk la wala tawat wala musiba yeeg balaa yeeg xiif ak xat-xat yeeg yëpp nee na loolu nicmatu dil jalaali xéewalu suñu borom la tabaaraka wa taala xam nga ndax nee na da layal na ko nag ndax nee na li anna man faqadahu laha sakan li tax muy xéwal mooy maanaam fi ne tey bu la suñu borom bàyyoon ci àdduna amul benn jafe-jafe da ngay bëgg a des fii ci àdduna te àdduna du kër te da nga fi war a jógee xam nga ndax kër ga mooy fële nuñ bàyyi koon la daaw moo tax dara wax ne maanaam lépp loo xam ni suñu borom jëflante na ko yow rek xamal ne loola maanaam xéewal la foofu la sëñ bi tàmbalee ñaareel ba itam li gën a yéemu ci Sëñ Tuubaa ak diggam ak cant mooy Sëñ Tuubaa daa xamul li ñuy wax jàmbat mooy ki war a gën a mën a jàmbat nag ndax mooy ki gën a tooñ ci taarixu dégg nga maanaam ba nit dalee nekk ci kaw suuf ba léegi amut kuñ gën a mën a kuñ gën a tooñ ni ñu tooñi Sëñ Tuubaa moom lu yaakaar na loolu mësta am koo xam ne tey dundam gépp mën na ne fanweeri at ak ñett ci dundam dañ ko téye ci ak tooñ li mu wax zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa nga xam ne moom fanweeri at ak ñett sëñ bi lu mu taxawaloon ñu tas ko dëkk bii di Touba tey lan fi mën a nekk rek waaye dañoo interdit woon xam nga ku fi dëkk kenn sëñ fi woon a nekk ñu tas taalam yépp xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat mooy li sëñ Moussa Ka wax ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Touba ak Mbakke ci tey ka wuuteeg booba waaye Sëñ Tuubaa li yéemu ci mbiram mooy du jàmbat laka bila shikaayatin minni shukur dégg nga laka bila shikaayatin minni shukur yaa man wahabtali muradi yaa shakur maanaam ak cant rek mooy bàyyi ko fi man di ñëw ci yow laka shukuriya bila shikaaya am na fa wax ne fataxta baaba shukri lii wan xalaqa baabu shikaayati la dayee muxlaqa maanaam buntu jàmbat loolu nee na suñu borom da ko tëjal moom amut ci moom aw yoon dégg nga katabtu wa inni shakirun lastu da shika maanaam man dama dut koy jàmbat dégg nga loolu lu bari ci mbindam la nga xam ne day wane ne jàmbat moom daa defut ak moom nen sa udhiru shukra bila shikaaya da ismatin min jalibin nikaaya kulliyati stagnat an istikaayi maanaam sama lépp dafa doy lu wëlis luy nuur ak jàmbat léeg-léeg sax mu wax ne maanaam bërëbu jàmbat fi mu waroon ne fi man ak cant la fa suñu borom def shukri maha shikaayati min qablu walaysa yanxu li jihati kablu saxalani shukru ani shikaaya maanaam cant dama soxlaal wëlis daray jàmbat xam nga foofu la Sëñ Tuubaa maanaam gën a kawe fi ne tey maanaam mboolem kuréel yi nga gis xam nga danaa ko misaal ci chiites yi nga gis chiites yi suñ mbokki jurit lañ la xewoon ci njabootu yonente ba moo leen naqari saa yu at mi ñëwee nag xam nga dañuy nettaliwaat xew-xew ba na mu amee ñuy gën di mer nga xam dañuy mujj boole ci ñi ci bokkutoon mere ñëpp
léeg-léeg sax ñuy dagg seen yaram lu ne ñu def ko ndax dañuy nettaliwaat xew-xew bi ak coono yaag mettit yaag yooyu noonu nam amee woon noonu lañu koy metti te loolu moom day lu deewaar fii ne tey bu ñu doon fekkoon màggal Tuubaa bu ñu fi dajee dañuy nettali xew-xew yi fi sëñ bi jaar boo sëñ bi tubaab du màggal si xam nga te noog tubaab du dañuy am jafe-jafe bu rëy du mën ak ñoom waaye màggal Tuubaa danañ fi ne ba màggal gi jeex sa xel du dem sax ci jafe-jafe yi sëñ bi jànkonte maanaam ak mbég ci ngay ne ak cant loolu nag mooy sëñ bi daa wëlbati mbir mi dégg nga mu di ak cant loolu nag lu kawe la sëñ bi lu kawe la maanaam murid yi bàyyiwuñ xel sax ne sëñ bi sonnoon na ci bis bi moom maanaam bisu mbégte la weeru yëpp weeru mbégte la loolu mooy saxalani shukru an shikaaya dégg nga saxalani shukru ilahin qabila kulliyati an dikri madin min bala xam nga sëñ bi lañ gis muy wax ne jëmmi ak jàmbat moom da ko folli nasaxtu bi shukri shikaayata falam yashku lahu al-aamal midaadu wal qalam léegi sax mu ne nasaxtu bi shukri shikaayatan fala asku lahu durri fa durri afala aw kama qaal radiyallahu anhu lenn lañ gis mu koy bu jàmbat lenn lay jàmbat mooy li muy tuddee bàkkaar ci moom te loolu ubudiya moo ko laaj waaye du sax lu ne ci moom ndax moom mësta def lu naqar yàlla mësta jublu sax wala mu jëf-jëf joo xam ne amul njariñ lam anxu maa lam yufidi noonu mu ko waxee waaye dañuy gis léeg rek lu mel ne shakawtu umuri wa dhanbi azim ilayka stikaa'i rabbi jahli wa gurbati radiyallahu anhu wa ardaahu kon nag bu ñëwee ci jëmmi dunduk sëriñ bi moom dañuy gis ne ak cant maanaam dëgg-dëgg bu doon jëmm ji mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu maanaam moo jëmmal ak cant dund ko itam dundal ko itam yar ci itam mboolem ñim yar bañ nekk ay santkat moo weddi la Iblis waxoon ne wala tajidu aktharahum shakirina loolu léppam loolu lay jëmm loolu lay jëmmal li mu wax ne lidil jalaali al akrami al wahaabi man jaada bi dhahaabi wal iyaabi lisaanu qawli wa lisaanu xaali la daa juluusi wala darti xaali daal ci teg na lahu alaya shukru bil aqlaami wal qalbi wal jasadi wal kalaami nga xam ne léppam day jëmmal ak cant ci xeeti cant yépp nag cantug wax ak jëf ak yaram wi ak xol bi damay njëkkee tudd tuuti ci cantuk sukkurul jawaarix doog a ñëw ci sukkurul lisaan ak làmmiñ wi sukkurul jawaarix moom mën nañ ko gàttal ci ne Sëñ Tuubaa dundam gépp bu dee i'malu ala daawuda nga xam ne jëf lu baax ak nekk ci ndigal yàlla yi maanaam loolu ak cant la maanaam dundam gépp loolu lay jëmmal waaw loolu sëñ Basiiru wax na ko ci anam gu gàtt wax ne radiyallahu anhu wax ne sëriñ bi dégg nga jàkkaam ji moo njëkk a seere taxawaay yam ca daa taxaw ak ni mu ci daa defe pas-pas ci julli yi ak di taxawal guddi yi ak naafile yi maanaam Sëñ Tuubaa ba léegi naafile yam daa naafile fi ne mu doo gis ku maanaam ku fi ne sëñ Basiir wax na ne bu ma saa julli timis léeg-léeg naafile gi ñaar rakkaa yim ci julli yim ci teg di ko naafilaa Baqara la ci tari ak Ali Imran xam nga kooku julli sëñ bi maanaam ay gay maanaam bi Baqara ak Ali Imran loolu ñaata isib la moom lay tari ci mi ngoog te loolu bokkut ak xiyaamu leeli bokkut ak maanaam nawaafil yi nga xam ne mooy moom lay toftal ci julli yi ak yi koy jiitoog yi koy mujj ak yi ci dese moo tax sëñ Basiru ne wax ne li ko gën a li koy seereel mooy jàkkaam ji ak koor gi ak nam ko daa taxawe ak téereb yàlla bi itam ak alalam ji nga xam ne lépp maanaam mën nañ ne nit ñee ko fi bàyyi ak jaami yàlla yi sëñ Basiru sax àgg ci wax ne xam gi ma ko xam tax na maa ngi seede ne ginnaaw yonente ya ak saxaaba ya xamuñu ku taxaw ci xaqi ubudiya nangul yàlla ak yëg ko ak wéetal ko cant ko ak liggéeyal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci topp sunnaam ak di ko tagg ak di julli ci moom ak di dundal sunnaam ak di jëfi alquranul karim ak di teral alquranul karim ak di dégg nga sax ci njubug alquranul karim gii di ko jaamoo yàlla ak di ci yar nag ñi mu àndaloon nee na loolu xamuñu ginnaaw yonente ya ak saxaaba ya ku ci mel ni moom loolu sëñ Basiru maanaam loolu nag moo ay teggin noonu rek lañ ko mën a waxee noonu yi la demee itam waaye mi ngoog moo tax
am na feneen foo xam ne sëñ Bassirou dafa wax ne maanaam li mu doon jëf ci lu baax nga xam ne tey jëmmi bakkanam ma ne la jox yàlla nga xam ne lépp lu yàlla digle bakkanam moom du ko fekke alalam du ko fekke nekk noonu itam lépp loo xam ne maanaam jaayante gi mu jaayanteeg yàlla ci lépp loo xam ne lu dagal la rek ak lu yàlla digle mu di ca taxaw kem kattanam ak di sàkku ngërëmul yàlla ci lépp nga xam ne mujj na itam fi mu ne day mujj sax moom it fàtte boppam nasiya kasbahu wa nafsahu ni ko sëñ Basiir waxee nga xam day fàtte boppam ak li jëm ci boppam ane fëgglu dara boppam baylu dara boppam te itam Sëñ Tuubaa li muy jëf yu baax yooyu nga xam ne tey xëy na duñ ci dugg di ko détail muy gën a gudd waaye jëf yi li muy bari fi ne yàlla la ci sukkandikoo moom la ci bàyyi xel moom lañ ci jëflanteel itam teraa maanaam xéewal yeneen ca loxol suñu borom it sax moom la gën a wóolu tey ci li nga xam ne agsi na ci loxoom léeg-léeg mu joxe ko ba du dese dara itam nga xam ne tey dara ci kaw suuf du ko am waaye keroog la gën a doyloo boromam keroog la gën a def am koomam muy bëgg yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbégum xolam it di sàkku ngërëmul yàlla ci lépp kon loolu mën nañoo gàttal mooy sukkurul jawaarix ndax buñ ko duggee mën naa gën a gudd sukkurul lisaan nag ak xol bi loolu moom mën nañ cee wax indi misaal yoo xam ne xam naa ne moom mën naa jeexal waxtu bi fii ba suba bu soobee bu leen neex mën na du jeex ndax sëñ bi ak cant moom moo fees ay waxam saa yu ne léeg-léeg mu ne ko jox nga man maanaam li nga may jox nii lépp lu ko suñu borom jox rek xam nga da cee sant suñu borom tabaaraka wa taala wahabta lii minka su'lan faaqa matlabati fa laka shukriya yaa wahaabu yallaahu nga xam ne li ko yàlla jox da ko ci sant cant gi nag cant wax lay doon waaye da koy jëf itam boole ci mooy la ko yàlla jox da koy delluwaat ci suñu borom tabaaraka wa taala ñaare bi itam xéewali suñu borom yi da ko daal lim loolu mën a dugg ci sant cantu xol ba wax ko ne ko yi nga ma defal ci xéewal lépp fi mu ne man lott naa ci sax man ko takk ba xam nu mu toll hibaatuka li ayat sukuri ya fil kunhi maanaam may yi di nga lottal na sama cant te moom ak cantam kenn mësta cant dinaa la ko ci misaal bu ma waxtu amee ba ma misaal la ba noppi da nga xam ne kenn mësta sant ni mu sante waaye teewul mu ne ko hibaatuka li ayat sukuri ya fil kunhi laka alhamdu yaa fardan taalayta an shibhi maanaam Sëñ Tuubaa ci biir waxam na ngay gis ba mu yàgg nag mu bàyyi mel ne day bàyyi lépp jëndlu suñu borom nag di ko wax maa ngi lay sant laka shukri xam nga loolu bari na laka shukri ala jamii xalaali ma nga tàmbalee ci anta rabbi wa kunta lii bi widaadi laka shukri li jannatin bi midaadi laka shukri ala jamii xalaali suqtahu lii li jannatin da sadaadi laka kulli ya dal baqa da baqain ayatan minka sarmadan yaa imaadi waxii ni cant itam nag waxin la woo xam ne moom sëñ bi koo ko sant moom mu bëgg ca xam nga suñu borom daa am lu ñuy wax ak moom daa am aw waxin xam nga Sëñ Tuubaa nag daa xam ni ñuy wax ak yàlla léeg-léeg mu ne ko jamilu hamdi wa shukri lil jamili bila nihayatin wal huda lid dëhra bustaanu maanaam cant gu rafet goo xam ne moom dafa taaru ba àgg ci dayob taar dégg nga maanaam jëmmi ki ma koy santit moom it di borom taar boo xam ne léppi taar daa daje fi moom xam nga jamilu hamdi wa shukri lil jamili bila nihayatin wal huda lid dëhra bustaanu dégg nga maanaam Sëñ Tuubaa da nga yëg ne moom leneen lu dul cant daa amut ci moom wàll xam wax na ne maxaasi waa shukri ya annillahu qataan wa laa ilaha illa allahu lépp lu dul cant lu dul ak cant suñu borom da ko far ci man wutal fa nag ak cant te cant ak Sëñ Tuubaa itam day ànd ak dégg nga wéetal yàlla ak sellal suñu borom tabaaraka wa taala laka sukuuril yawma bit tawxiidi maanaam cant goo xam ne day ànd ak wéetal yàlla dégg nga yaa daa imal wujudi wal wuxuudi shukri li man laysa lahu shariku fi mulkihi zaala bihi furuuk léeg-léeg cant goo xam ni maanaam sëñ bi bu ko santee ba noppi day yéeg wuti aras xam nga Sëñ Tuubaa jëflanteem ak suñu borom jëflante bu xoromu la lay wax
awsil li arshika al azimi ya qadir sukriya da innaka bi sukri jadir bi sukri jadir laka tawajjuh shukuriya za bala za bila ghishin bokk muy dem waaye cant goo xam ne day ànd ak gërëm yàlla xam nga cant ak gërëm itam ñaari yu bokkuñu xam nga cant fi ne maqaama la moo xam ni dañ ci waroon nañ ci taxaw sax mooy dafa am maqaamaat yu bari yu dugg ci biiram fi ne muñ day dugg ci biir gërëm yàlla day dugg ci biir yeneen ak yeneen yu baree bare waaye loolu it sëñ bi noonu la koy dunde maanaam cant moom maqaam moo xam ne deesu ko génn moom maanaam deesu ci tuxoo di dem feneen maanaam intiqaal min maqaamin ila maqaam loolu kenn du ko def intiqaal bi maqaamin min bi maqaamin li maqaam la ñuy def da nga am maqaam jàll feneen dégg nga sëñ bi nag maqaam yëpp daa dëxañu ci biir ak cant moom mooy li waa ankara diitu musniyan bilastika nga xam ne rida ak shukru dafa ànd fi ne bu ma doon jox misaal ci yi muy sant yàlla nga xam ne yoo xam ne maa ngi la ci sant yooyu yu baree bare la ci misaal léeg-léeg mu sant yàlla ci sunu borom des gi mu des di yàlla maa ne loolu maa ngi la ci lillahi hamdi wa sukri sarmadan ala baqaihi maanaam des gi mu des di yàlla loolu maa ngi ko ci sant hamdun wa sukr léeg-léeg mu sant yàlla ci xéewalu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam nga xeeti jan nun sëñ bi yeneen xeet la ñu sant xam nga noonu bu ne sant sëñ bi yow xaalis bii nga am ci sant maanaam loolu xaalis jàpp woon yow xéewal la moom la sëñ bi maanaam yi ni muy sante ak ya tax muy sant yeneen i mbir la léeg-léeg fi ne xéewalu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu moom sant na ci ba tàyyi moom lillahi shukri abadan ala rasul wahaba lil wahabu fihi xay rasul lillahi shukri ala maahin maha dararan walastu ahtaaju ma yad'u li rammaami alhamdulillahi aljamili alajmali ala nabiyi almujtaba almujammali alhamdulillahi wa salla sarmada ala muniril alamin ahmada muy dem loolu moom li mu ci sant kanam tool léeg-léeg mu sant yàlla ci xéewalug alquranul karim lillahi shukriya ala alkitaabi kama bihi audu min itaabi léeg-léeg wéttaligoo gi muy wéttaliku alquran ci la mooy tax muy sant lahu shukuriya ala kawni alkitab ma'i wa huwa al anisu alladi qad qaada lil quraba kama qaal léeg-léeg maanaam yi nga xam ne da leen a sopp muy yàlla muy yónente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw yàlla yónente bi ak téere bi dégg nga da leen di lëkkale lillahi shukri ala xayril wara wa ala dikrin hakimin xawa sirran bi asaami léeg-léeg mu jaxasewaat ko jiital kii maanaam mu jëfee lillahi shukri ala alkitaabi lillahi shukri ala alkitaabi maa nabiyi almudhibi al itaabi léeg-léeg mu ne alhamdulillahi ilahi alalamin ala al amini wal amini wal amin nga xam ne xeet jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak téere bi yàlla bi ak dégg nga maanaam alquranul karim ak jibril yooyu noonu lañ sant léeg-léeg mu sant ci xéewalul islaam alhamdulillahi alladi hadana li diinihi lislaami mud hadana léeg-léeg xéewalul tawxid mooy tax muy sant alhamdulillahi ala tawxid yi xam nga alhamdu ala bokkut ak alhamdu bi nangam loolu danaa ci ñëw léegi léeg-léeg alhamdulilahi ala tawxid yi mooy xéewalug tawxid léeg-léeg xéewalug tasawuf masalan ixsaan maqaamul ixsaan lahu sukuri ala al ixsaani léeg-léeg xéewalug imaan ak islaam ak ixsaan ci lay sant alhamdulilahi ala al aqaidi wal fiqhi wal ixsaani nicma qaidi léeg-léeg xéewalug xam-xam ak jëfi xam-xam nashkuruhu ala al ulumi wal amal wa adabin maa taxaquqi al amal léeg-léeg xéewalug maarifa ci lay sant yàlla alhamdulilahi ala al maarifa bihi taala bisuma wa sifa dégg nga léeg-léeg xéewalug wujjóot mooy am gi nga am feeñ gi nga feeñ ci biir mbindeef yi ak kawnu bi alhamdulilahi ala wujudi xillan wa xibban faaza bi tamjidi léeg-léeg xéewalug dund gi itam xam nga wujjóot ak dund bokkuñu léeg-léeg allahu shukuri ala xayaati abdan xadiman faaza bil ayaati léeg-léeg xéewalug nekk gi mu nekk di xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ci lay sant lillahi hamdi wa shukri ala kawni xadima man bihi yubdil ula léeg-léeg xéewalug yeesal gi suñu borom di ko yeesalloo diine ji sant na ci ba tey lahu sukuri ala tajdidi diini nabii rafiil jududi léeg-léeg xéewal yi ko yàlla jox nag te bukku tax yi ma tudd nii yeneen day gëlabaal lépp nag sant ci yàlla nawaytu shukrahu ala ma an'ama bihi alayya ni'ma rabbi mun'ima dégg nga léeg-léeg li ko yàlla digoon te jox ko ak léeg-léeg li dagan lahu laka shukri ala jami xalaali ni ma ko waxee léegi léeg-léeg njaboot gi léeg-léeg coono yi nga xam ne moo jeex léeg-léeg lim jaayante woon suñu borom te suñu borom jox ko njëg gi fay ko ba mat sëkk laka shukuri ala athmaani yaa malikan mallaktani zamani léeg-léeg weer yëpp
bis yëpp ak léeg-léeg weer yi lay wax ne maa ngi ciy sant yàlla laka sukuri abadan ala shuhur wal yajaada bi zuhurin wa tuhur léeg-léeg bis yi xéewalu bis yi maanaam lahu sukuri yi ala al ayaami al muxjilaati sawmi wal qiyaami léeg-léeg réew mi nga xam ne moom la ko suñu borom jox ak bërëb yi yu am solo yi ko suñu borom baaxee laka sukuri abadan ala lahu sukuri yi ala al awtaani bila taxaasudin wala cheytaani ci nuuru daal nag nga gis nag moom mu dajale fa dégg nga maanaam sukkur yu bare bari lu ne mu can sant ci yàlla laka sukuri yi ala al binaayi yaa man xamaani an il anaayi laka sukuri yi ala al xalaali yaa maaxiya al imlaaqi wa dalaali laka sukuri yi ala man sajadu yaa man li gayri saaqa man laa yasjudu laka sukuri yi ala man rakacu yaa man li gayri saaqa man laa yarkacu laka sukuri yi ala al awtaani yaa man xamaani yi an cheytaani laka sukuri yi ala al mamarri yoon yi mbedd yi laka sukuri yi ala al xuyuuri fi sirri wal alani fi duyuuri laka sukuri yi ala al kitaaba yaa munzilan wahabali kitaaba laka sukuri yi ala al xuruufi al jaalibaati al birri wal maarufi laka sukuri yi ala al taalifi yaa muctiya al asraari wal maaluufi laka sukuri yi ala al taqribi yaa maaxiya al udwaani wal taqribi laka sukuri yi rabbi min muharrami li xatmi dil xijjati xatmi al xurumi sakartuka allahumma bil midaadi yaa waahiba nusrati wal widaadi shakartuka allahumma bil qilaami yaa mutxifan bi afdalil kalaami shakartuka allahumma bis salaati yaa maaxiyan mashaqatal qulaati shakartuka allahumma bis siyaami yaa man xamaani anil iyaami shakartuka allahumma bil qiyaami shakartuka allahumma bit taxarruki shakartuka allahumma bis sukuuni shakartuka allahu laka sukuri ala al ayaami laka sukuri ala kulli sana yaa man taala an maanaam xam nga xam ne loolu jeexal na maanaam dara génn ko xam nga ci li ñuy sant loolu mooy as sukru ala boo ñëwoon ci sukru bi nangam fi ne tey yim sant yàlla nga xam ne ay jumtukaay la yoo xam ne ci sant yàlla yooyu it fi ne wàññi naa ci lu bare bari yoo xam ne xam du ci xaj waaye ne gis leen rek xalima yi mu bindee da ci sant yàlla ngir jumtukaay boo xam ne yàlla tawfeexal na ko mu mën ci bind laka sukuri abadan bi qalami wa jasadi fa najjini min alami laka lahu alaya sukru bil aqlaami wal qalbi wal jasadi wal kalaami léeg-léeg xaside yi nga xam ne nag mooy moom ci la jaare sant yàlla itam loolu it mu wax ne moom it maanaam jumtukaay la ci jumtukaay yi nga xam ne ci laay sante hamdi wa ridwaani wa shukri bi durar liman maha kulla barain wa darar teg ca subhaana man li yatajalla fi safar la ca teg bërëb yi itam maanaam sukru ala ak sukru bi nangam mooy jumtukaay bi waaye nag léeg-léeg bërëb bu ne dafa sant yàlla fu mu mas a taxaw rek sant na fa yàlla mooy shakartuhu inda dawil kufraani mooy ba mu nekkee ca yéefar ya ak ca tukki ba ak ca tumuranke ga foofa sant na fa yàlla waaye léeg-léeg mu wax ne maa ngi koy sant tey jii ak budul tey ak ëllëg shakartukal yawma wa baadal yawmi fali yekun bi laa anan léeg-léeg mu sant ko ci ba mu nekkee Touba wala Darou Salaam wala xéewalu dëkk bii di Touba ak Darou Salaam laka lahu sukuriya fi daari salaami wa fi Touba bi dikrin xakimin qad nafa darari léeg-léeg bu nekkee ci tukki ak ñàkk tukki nga xam ne waxtu wu ne day sant yàlla widaadi wa sukri firtiraabi wa maxfali léeg-léeg ci weer yëpp biir weer yëpp lahu sukuri fi shuhuri kulliha léeg-léeg mu tudd nag turi weer yi nag lillahi sukriya fi shahri rabii weeru gàmmo lillahi sukriya fi jumaada thaniya lillahi sukriya la daa shawaali léeg-léeg mu tudd at yi maanaam atum masasin ci misaal rafaa ma katabtuhu min asasi rafaa sukuri fi intihai masasi nga xam ne maanaam sëñ bi bis yeeg weer yeeg maanaam bërëb yeeg lépp ak cant la ci moom léeg-léeg nag mu global lépp nag abadan xam nga moom dara génnu ci laka sukuri abadan wa hamdi yaa aasimi min xatain wa amdi dégg nga léeg-léeg mu wax bila nihaaya alhamdu wa shukru bila nihaaya nga xam ne amutub yemu amutub àpp léeg-léeg mu ñëw ci nag mboolem ku mas a sant yàlla la nga jot a cant maa ngi koy def ak cant ci suñu borom askuruhu sukra jamii shakirin wali siwa naxwiya saaqal kafirin shakartuhu sukra jamii shakirin bil qalbi taarikan li dikrin annaafirin askuruhu bil qalbi sukra shakirin xam nga loolu wax na ko ba tey léeg-léeg xamdu ahmaduhu xamda jamii alxummadi ahmaduhu xamda jamii alxaamidin wali siwaaya saaqa durral jaaxidin xamidtu xamda alxaamidin al aana léeg-léeg ñi wéetal yàlla xam nga ñi sant dañoo wute am na ñoo xam ne mu waxidoon yi seenu cant wute nag suñu classe gi léeg-léeg mu jël cant mboolem ñi nga xam ne ñoo ay mu waxidoon lañ dañu daa wéetal yàlla seen xeeti cant yooyu yëpp nag maa ngi koy sant yàlla mooy askuruhu sukra alladina waxadu
wa abadu wa axlasu mudrasadu ashkuruhu shukra alladina amanu wa aminu min alchaqa dégg nga léeg-léeg sukrul muhibbina mu wax ko mooy ñi nga xam ne ñoo bëgg yàlla moom seenu cant maa ngi koy sant yàlla ashkuruhu shukral muhibbina maa wa bin nabi liya munaaya jamaa ashkuruhu shukra muhibbin lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lan yura léeg-léeg sukrul waasilin mooy ñi àgg ci yàlla ashkuruhu dëhra sukural waasilin al aarifina bil hudal muwaasilin ashkuruhu shukra alladina wasalu wa li yaqulu kulla ma uxasilu léeg-léeg sukrul aarifina billahi taala mooy ñi xam yàlla ashkuruhu dëhra sukur al aarifin alchaaribina lil utaasi al gaarifin nawaytu shukrahu shukura man araf bi rabbihi wa min fuyudihi garaf léeg-léeg ña janloog nag màggug suñu borom nga xam ne mooy mushahidun yi ñoom lay sant seenu cant ashkuruhu walam yazal dayyaana shukra alladina shahadu ayaana léeg-léeg shukru chaaribin ña naan nag ca naan ya ba mandi ashkuruhu shukra alladina sharibu min azbihi walil jinaani qurribu léeg-léeg jëmmi cant gi mu di ko def ay limub asamaan si shakartu rabbi adada al araadi limub suuf yi maa samawati maa al agraadi léeg-léeg suuf si du ci yem waaye day wax ne suuf si nañ ko feesal ba duy ko ba mu fees del ba dara amul fu mu jaar mu dig cant ci suñu borom ashkuruhu min assama wal ardi wal arsi wal kursi ni'mal murdi léeg-léeg mu wax ne lillahi hamdi kulla shahrin wa sana nga xam ne weer yi lay duy xam nga sëñ bi la daana wax ne sëñ bi bis bu daa dem dana ko duy ci lu baax ba mel na ni ñuy duyeb camion noonu la daa duy ba doo am foo looy def maanaam waxtu yi benn waxtu ma sa neen amut te suñu borom wax yi fi ne benn neenu ci de fi ne tey wax yi mu wax nga xam ne suuf si da koo duy fépp suuf si noonu ne la ko suñu borom di bindal ci ak cant fi ne waaw xam nga léeg-léeg mu wax ne shakartuhu bi adadil ajraami wa adadil araadi bi ixtiraami mboolem jëmm ju ne léng rek ak foo ko mën a nekk ci kaw nu bi maanaam loolu lépp maa ngi ko dajale di ko defu sant léeg-léeg nag maanaam mu ne sama jëmm jii nii sama lépp fepp yi nga xam ne moo wala yaasu billah maanaam fepp yu sell yooyu nga xam ne moo dàmbe jëmmam ja lay boole nag lépp def ko mu di cant mooy kulliyati yi mu wax kulliyati shakiratun lillahi dégg nga wasaanani an dararin walahi nawaytu shukrahu ilal jinaani bir ruuxi wal jasadi wal janaani waaye la ci gën a yéemu nag mooy sant Sëñ Tuubaa day ànd ak ay teggin fi ne gis nga sëñ Basiiru wax na ci lu am solo ci rum naa shukura xam nga mënoon na ne shakartuka léeg-léeg sax mu wax ko waaye rum naa shukura mooy maanaam waxin woowu ubudiya daa fees teel ak ubudiya rum naa mooy jéem na ma dégg nga de sant surum naa sukura alladi bil kaafi wa nooni maa saa yafalu min baadin wa maknuni sëñ Basiiru sax leeral na ci naajooji nga xam ne day mel ne demiru mbooloo la boo xam day jamu taadim la waaye nee na foofa daa gisatut dara ci boppam gisatut ne kenn am na itam ku ma yàlla nga xam ne sirru wa nafaxtu fiihi min ruuxi mooy jëflanteeg suñu borom nga xam ne suñu borom ci misaal mooy jëflanteeg dégg nga boppam xam nga foofu moom ak màggal da koy laajaat moo ne rum naa boo xeeboo faye mën a far ba dara desatu itam secret suñu borom boobu nga xam ne moom la defoon ci doomu aadama xam nga loolu du far moom nga xam ne moom wa nafaxtu fiihi min ruuxi foofu nag mooy indi naaji nee na demir jooju fi mu ne boo xoolee baatub alhamdu ni mu baree ci mbindam maanaam xasidaam yëpp mën na ni alhamdu moo koy tàmbali cant alhamdulillahi taala waxda wa innani lahu udimul waxda loolu bari na lool fi ne tey xasida anna allaha bari'un min al mushrikina wa rasuluhu xam ma nga tàmbalee ci alhamdulillahi alkarimi arrafii al akrami al baaqi al waliyi nafii nahmaduhu ala kitabin rafaa diina nabiyi al muntaqa dégg nga fartafaa boo ñëwoon ci xasidatu am na gum tam wajjahtu kulli ila dil fadli wal minani pëyit wa ci topp rek da ngay gis mu tàmbali hamdi wa shukri li baaqin la sharika lahu boo ñëwoon ci nuuru daari ni moom ma nga tàmbalee ci alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyi almuntaqa almusalli jaaribatul maraqi xam nga ba mu ne yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumatuhu muhammadu bismillahi wa huwa rahman wa huwa rahimun qaada lil amaanu dajaa teg alhamdulillahi ala alkitaabi maanaam ak cant daa dugg ci léppam lii mënoon naa cee wax xasir yu bare bare ci misaal fatxul mukarrimil baaqil badia xam nga tàmbalee ci xaala xadimul mustafa muhammadu ahmadu qaasidan li wajhi samad dajaa teg alhamdulillahi albadii albaaqi dégg nga dil aradina sabi wa tibaqi boo demoon ci xasida wa yaba allahu illa an yutimma nuurahu ma nga alhamdulillahi ala ibdaali ma biatu wastara bila jidaali
boo demoon ci xasida rek alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin alhamdulillahi alladi qalbi hada munawwaran wa qaada li dawi huda maanaam qaala qad utita su'laka ya Muusa alhamdulillahi alladi lam yalida wa laysa mawludan wa aatal balada boo demoon ci xasida rek faqul alhamdulillahi alladi najjana min alqawmi alzalimin alhamdulillahi alladi almustahab qaada ka waajibin muy dem rek kon loolu moo naa cee maanaam xasida yëpp rek maanaam ak cant ak baatub ak cant daa am xasida yoo xam nag sant kese lay doon moom cant kese nekke sakuru rafiu loolu moom daa leer sakuru sukri li rabbin karimin kaana shakkaara wa artaji minhu fi daarayni abkaara katabtu shukran lahu ma qad rajawtu bihi nga xam ne baatub sukkur rek da cee fees dell kon loolu mën nañ ne ci wax ci cantuk wax ak ci mbindam maanaam mën nañ léppam ak cant la bu teewul nag mu am loo xam ne ci moom lañ ko njëkk a gisee mooy wut bis boo xam ne dañ ci sant yàlla mooy bisu màggal Tuubaa nga xam ne moom mboolem lim am ba mu ko amee wut ko ba am ko dafa wax ne nag dégg nga shukru ilaahi xaana fii turaabi baada jamili sabri fi ightiraabi maanaam cant gi jot na te fii ci réew mi la jote loolu wax na ko ci bërëb yu bare bari jaat niyal xayraatu fi ightiraabi fa xaana shukriya la daa turaabi laka maa sabri la da ightiraabi wa laka shukriya la daa turaabi awaytani xiraaya fi ightiraabi fa habliya shukura fi turaabi andi ñaan suñu borom def ko mu mën fee sant yàlla ci suuf gi ci suuf si ci bërëbam bi ci suufam si cant goo xam ni moom waxoon na ca ne maanaam cant goo xam ni laa yuraa li xayri cant goo xam ni keneen du ko mas a sant ci kaw suuf maanaam ko bisub sant yàlla moom wax dëgg yàlla ci kaw suuf bis boo xam ne sant yàlla képp lañ ci def loolu fii lañ ko xamee ci Touba te xamuñu ko feneen itam jëpp man itam mas naa am ci kaw suuf bis boo xam ne nañ ko jagleel sant yàlla sëñ bi loolu du lu woyof de moo tax bisu màggal Touba mu def ko nag muy bisu sant woo ci képp koo xam ne waxut murid de képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nee na bu bis bi ñëwee deema ci sant la yàlla te loolu murid yi dañoo féex rek jàpp ne ñoom sëñ Touba am na ñoo xam ne fi ne ña nga feneen maanaam xamaguñ dëgg-dëgg ak murid ba mën cee tàbbi waaye nag bëgg nañ sëñ Touba te mbégum sëñ Touba seen mbéga ñoom it dañuy sant yàlla fii ci réew mi ak fudul réew mi ndax Cheikh Abdallah Alawi bi sëriñ bi demee ci géej gi dafa xam ne bakaahu jamiul muslimina kama bakat ala saxrihal xansaau baada tawa saxri waaye nee na bi mu delsee fa kam sarra min qalbin xasinin qudumuhu wa kam surra min xayin wa kam surra min misri maanaam ñëpp a bëgg réew mépp dëkk yëpp quartier yëpp ñëpp maa si bëgg ci sëriñ bi léegi nag moo tax cant gi yëmul ci murid yi waaye ci mboolem maanaam jullit ñëpp ak képp koo xam ne mbégum Sëñ Tuubaa sa mbég la bisub sant la ci yow loolu Sëñ Tuubaa da ko jëmmal wax ne xéewal yi mu am ci suñu borom ci géej gi ndax Sëñ Abdu Lahat daana ko nettali wax ne bis bi mu fi jógee la nattu yi tàmbali waaye at mu ne neen liñ ko teg ci nattu bu déwénee dañ koy teg maanaam lu na toll dañ koy ful bu déwén jégee ñu fulaat ko bu doon fukk tey bu déwénee ñaar fukk lañ koy tegaat bu déwén jégee ñu boole ko def ko mu ñeen fukk noonu lañ ko toftoole ba nattu yi jeex suñu borom nag tàmbali di ko fay nag nga xam tey bu ko fayee tey benn bu déwénee mu ful ko dégg nga bu déwén jégee mu boole lépp fulaat ko bu dee téeméer tey bu déwénee mu def ko ñaari téeméer bu déwén jégee mu def ko ñeenti téeméer noonu la toftale nag ba agsi njëreem nag mu ne nag suñu borom li mu ma fayee ci sama tukki bi maanaam ëpp na sama cant ba tax na képp koo xam ne sama mbég sa mbéga maa ngi sàkku bu bis bi delsee nga dima ci santale suñu borom tabaraka wa taala loolu moo indi màggaluk Tuubaa wax itam xéewal yu baree bari yoo xam ne suñu borom jox na ko foofee ca tukki ba màggal nag kon foofu la ñuy daaneele di lu am solo di loo xam ne ak jaamu yàlla la loo xam ni yéene mën nañ ne moo ci jiitu nawaytu shukraka xam nga nawaytu rek ba mu ko waxee rek wala xam ne ci fa la yéene tabbi yéene santale sëñ bi suñu borom tabaaraka wa taala waaye itam bàyyi xel xéewal yi nga xam ne moom la suñu borom xéewale sëriñ bi loolu it bokk na ci màggal wala taskuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min dil jalali niama waaye xéewal yooyu ñu di ko lim benn par benn baax na ci katabtu daa taxaddusin bi niami maanaam waxtaane xéewal yi
loolu ba tey ci màggal la bokk dégg nga ba bokk na ci itam nag bernde moom sunu classe gi moom lañ ci gën a fullaal moom lu am solo la ci màggal la bokk net li yi jóge sëñ bi te mën ne yëpp day tudd bernde li dale ci ginaar ba ci giléem waaye bernde ay xeet la am na sama sëriñ bu ma jubbanti barki dem ne ma da nga jàpp ne daal bernde moom mbir mi moom la waaye nag bernde xol daa am bernde ruux am bernde xel am yooyu moom yàgg naa ko wax waaye daa am nag kala suñu xaarim goo xam ne ñoom dañoo bëgg a insisté mbir mi bernde képp la ay ginaar rek ma togg mi daal la waaye du mbir yi ci des bokk ci fekk nag am na net li yoo xam ne day wax ne sëñ bi ne nañ ko ci sant la yàlla ci jàng ak bernde net li boo xam ne jóge na sëñ Saliou te sëñ Alaaji Mbàkke mu baax mi net li ko wax ne wér na lool ci netleem yooyu moo tax ci mbindum sëriñ bi mënees na ci jëlee nit ñi màggale te sëñ Fallu Mbàkke gàttaloon na ko loolu foofu lay daanele sëñ bi wax na ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan mooy def farate yi ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo jiitu ci màggal dégg nga indahuma wa inda daari zil minan am na fu mu wax ne wajjahtu lillahi alkarimi alwaxidi wajhiya kay ashkura bil qasaidi mooy sant jaare ko ci xasida yi mooy jàng xasida loolu xam nga ci benn la bokk dégg nga xasida nag maanaam jàngale bi ñu jàngale xam-xam yeeg duroos yeeg yi yëpp mën a dugg ci xasida xam nga kay ashkura bil qasaidi waaye li mu wax mooy nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax lépp loo xam ne yàlla daganal na ko rek dégg nga day tàbbi ci cant gi sëñ Fallu Mbakke nag moo waxoon ne na ngeen ko màggal ci juróomi mbir la waxoon ak yi ni mel mooy na ngeen ko màggal ci jàng alquranul karim ak tudd yàlla ci xeet tudd yàlla yëpp ak jàng xasida nga xam daa boole xeet tudd yàlla yëpp ak joxe aw ñam jox ko ña ko yittewoo mooy bernde yi ak jokk ak mbokk ak siyaare gaa yu baax yi ñi ne ci kaw suuf ak ñi nga xam ne ñoo ne ci biir suuf ak wama jara majraha mooy lépp loo xam ne rek day jëmmal ak cant fi mu ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee madina munawara fekk yahud yi di màggal bisu asura da leen wax ne nahnu awla bi Muusa minkum Muusa noo leen ci gën a yey ba tax na maanaam fa saamahu wa amara bi siyaamihi noonu la ko Buxaari waxee nga xam da ko tàmbalee woor digle ñu di ko woor kon cant gi moom na mu ko doon jëmmale mooy koor moo tax lépp loo xam ne mën a jëmmal ak cant rek day dugg ci nit ñi sante fi mu ne siyaare Touba itam da cee bokk nag kooku sëñ Fallu moo ko ci dugal waaye da cee bokk ndax jëmmi Touba moom mooy centrub leer gi moom mooy centrub courant bi loolu xam nga maanaam boo fa màggalee wala nga wàcce fa faw nga am dara xam nga Cheikh Mouhamad Fodé Alhaaji Mouhamad Fodé waxoon na bayit bu am solo xam dinaa ko wax lu bare bari mooy busra li man xalla fii Touba axaa thiqatin yurja lahul xayru wal irfaanu wan nuuru mooy ku wàcc Touba te ànd ak pas-pas ak pëstéef nag la wax faw nee na dañ la berndeel yurja lahul xayru mooy berndey jëmm yi da nga ko fekk bu fekkee sa jëmm képp moo màggal si da nga ko fekk xéwal yoo xam ne da nga ca mën a xéwlu moom waaye wala irfaan mooy berndey xel yi mooy fekkee sa xel moo màggal si da nga ko fekk jataay yi xam-xam yoo xam ne dana mën a berndeel sa xel la nga la lëntoon lépp dana leer ci yow waaye wa nuur mooy bernde ruux koo xam ne am na ñoo xam ne seen ruux mooy màggal si Touba ñooñu nag dañu fekk leer goo xam ni maanaam dana leen doy sëkk aw ñam moom danañ ca xéewlu da nga xayru taami lil muridi saliki noonu mu ko sëñ bi waxoon danañ ko fekk moo tax Touba ziyaare ko da cee bokk ziyaaratu Touba mujibu nasri wa zafar liman zaaraha ahra ida zaara fi safar waaye Touba nag lu yaatu la Touba lu yaatu la Daarul Muxti ca Touba la bokk dégg nga fépp boo xam ne am murit a nga fa dégg nga te dëggal rek ci gox yi yëpp fi ne maanaam mi ngi ci biir Touba loolu lu ci am solo la dégg nga bu ko defee itam biir Touba nag am na ay bërëbi siyaar yoo xam ne ñu bari duñ ko bàyyi xel lu mel ne aynu rahmati bii aynu rahmati sëñ bi maanaam teerum ndox la boo xam ni sëriñ bi ci boobu moo ko bënnalu ba nga ko bënnee mu def ci ñaari xasida yoo xam ne dacaa ñaan yoo xam ne yu am solo la ci ndox mi ku ci naan wax na ne dumma fuaada charibin minha ila afidati alladina faazu bil ila waaw wax ne ku ci naan yàlla na suñu borom jël xolam boole ko ci xoli way texe ya am na fu mu wax ne anil qulub birsil biha kulla uyub wa indaka jaalha mafatih al uyub nga xam ne sikki bakkan yi ak sikki xol yi maanaam ndox mi mën na ko raxas ci sa xol xam nga sëñ bi ndox moom mat nay barkeelu xam nga ak nag siyaare bërëb bu sell bii nga xam ne nag moom fi la lépp daje moom dara ëpp ko solo ci màggal gi ndax moom ëpp naa dugg Tuubaa te ñëwoo fii nga xam ne fii la leer gi di nga sampe mooy centralu courant bi mooy bërëb xadra bu tedd bi nga xam ne fa moom la gaa yi am tawféex ñoom di fi defee waxtaan yi nga xam ne moom mooy buntub jariñu
ak imdaad ak mëdët ci kaw suuf loolu nag rawda la min riyaadil janna dër la ci dëri ajana yi te suñu borom waxoon na ci ajana lahum ma yashaa'uuna fiiha wa ladaynaa maziid yal na yàlla taas ci barkeem ak borom barke bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëfati sëriñ bi defe naa mbégte mi daayira bi baaxoo am ci yéen saa su nekk amati nañ bu ko raw sant yàlla bu baax ci àndoon ak yow jotaay bi di tënk lu gàtt rek xañ na ci li mu doon wax ngir bañ a lëntal ndax wax ji defe naa leer na nañ ci mboolem ñu ko doon diglu thème bi moo nekkoon jëmmi sant sëriñ bu mag bi jëmmal gi nga xam ne jëmmal na ko muy maqaamu shukri inda Cheikh al Xadim moom la sëriñ bi doon waxtaanee mel na nag ci slaayal na ko bu baax ci sant ci alxuraan suñ borom xemmeem gi xemmeem jaam yi di sant ci anam yu wuute yu bëri indi na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ci wax cëslaayal na ko tamit ci tasawuf wane ne ci la bokk ci maqaamaatul yaqin at-tisan wane it li nga xam ne moo nekkoon tamit mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa ni nga xam ne noonu la dundee ak cant moom ci ay jëfam ci ay waxam ci li nga xam ne mooy ay dénkaanam yëpp sëñ bi wane na jamono ji nekk ni ko sëñ bi defee daanaka ci tënk daal wax na ne Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa sante na nu ne sant na ci lu ne tamit Sëriñ Tuubaa sant na nu ne sant na ci lu ne tamit nga xam ne daa dem sax ba far wutalatul ak sant gi ak sabab te loolu siiw na lool daanaka wax mag ñi nga xam ne am na ko mas a laaj rek ci benn mbir laaj ko loola nu demee mu ne ko sant nañ ci yàlla waaye daa mel ne beral gi mu beral sant yàlla ci loolu kase da ko caa bëgg a jubbanti mu ne ko ak sant de su ko wutal sabab maanaam nga xam ci lépp lañ war a sant loolu moom sëñ bi leeral na ko ci ni sëñ bi daa doxee doy na it ci cant ñi xool ren màggal gi nawaytu yooyu ñu koy gàttandoo nga xam ne daanaka lu mat fukki fan ak juróom bi set ñu ne nawaytu te yëpp sukkuraka wala sukkurallaahi moo ci tege loolu doyoon na tamit ci ittee gu mu ko ittee lu mel noonu mi ngi ko tàmbalee ci leeral ne sant day mel ne maam doy na rek maam nga yëg ne suñu borom defal na la dara yëg gi rek suñ Basiru mi ngi nett ni ci Minanul Baaqil Xadim comme ni ko suñ bi waxee di wax ne ku ñuy wax Baaba Ibnu Hamdi alxaaji yi mi ngi doon wax dongam boobu di ko wax li ko gën a yéem ci sëñ bi Abdul Xaadir aleykum layli naan ko li ko gën a yéem ci sëñ bi bokk na sëñ bi xam gi mu xam boppam maanaam xam wilaayam loolu te xam gi wilaayam jubluwu ci lu dul mooy nangu gi xam gi mu xam li ko yàlla defal nga xam loolu rek ak cant la kon defe naa doyoon na tamit li mu mujjee li mu tëjee mooy jëmmi màggal gi nga xam ne moom yaakaar naa bis boo xam ne dañ koy woote di ko sant suñu borom duñ wax ndax am na wala daa xam ne daal sëñ bi daal ni mu ko jëmmalee nga xam ne ni ñu koy defee ñun dafa boole lépp fi ne boole na cantu yi nga xam ne cër yi ñoo koy def waaye booleel na cant gi nga xam ne làmmiñ moo koy def ndax màggal moom lépp ngay boole sa ñaq dana ca dem say pas-pas dem ca say xalaat dem ca sa doole dem ci lépp dem ci nga xam daanaka kon lépp luñ mën a feeñalee ak cant da nga ko def ci bis boobu sëñ bi leeral na ko tëjee ko it ci niñ ko war a defee ci noo xam ne murit bi bu ko defee dana jariñu kon daal ngir bañ a lëntal wax ji wax dëgg dafa am solo lool am njariñ lool damaa jëlale sax ci ni mu ko gaaralee waaye dama wax ne bay ab yaa di mu indi nga xam ne sëñ bee ko wax sax ñun doyoon na buñ koy bàmm rek doyoon na ak cant nga xam ne ñun ñoo ngi sant ci biir kii diglu géeg yëpp rek ñu ngi santaat bu baax a baax di ñaan suñu borom mu gën leen a kàttanal ci ba yéene yi ngeen am ci liggéeyal sëriñ bi ci wàll yi yëpp ngeen dajee ci ak lu kawe seen njort ci barkeb sëriñ Tuubaa di santaat bu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun jotaay yi yëpp yi weesu ba ci tey doon ko def di wax ne danañ ko wéyal suba defe naa mooy bu mujj bi incha allahu taala sëriñ Fadilou Bousso Tamba di ko def muy ay jàngat yu ñuy jëlee ci tukkib sëriñ bi ci waxtu wi incha allahu taala sëriñ bi daayira Moukhaddamatoul Khidma mi ngi lay ndokkilaat bu baax ci weeru tedd yi ndokkeel mboolem murid yi di santaat bu baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ماني على ماهل مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل بزار وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل بزار